Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waa Codice della Strada ñu ngi leen di nuyu lu bari war a commencer benn vidéo quiz leeral demande yi nga xam ne weer lañ ci capitolo 8 bu patente CCE. ñu war a tàmbali leeral tey limitazione del campo visivo legata alle caratteristiche del veicolo. maanaam boo nekk ci camion bi wala nga ne ci oto bi war ko dawal am na ci yu sew-sewaan yoo xam ne day dox sa diggante nga mën a gis tali bi mën a gis obstacle mën a gis li ci biti yooyu nag limitation la boo xam ne dafay baare sa campo visivo maanaam li nga war a gis sa gis-gis da koy baare te loolu nekkul fenn fu dul ci véhicule bi ci boppam. waaw oto bi dana fi am ay lu ne ci biir loo xamante ni du nekk lu transparent di baare sa diggante ngay gis ci biti. léegi nag ñu war a tontu quelques demandes expliquer ko wax maanaam demande yooyu luñ ci wax bu ko defee yow boo ko gisee ci quiz yi rek donc comprendre boo xamee verre yi comme ni ma koy waxee toujours falso yi bu ñëwee moom da koy sànni rek xam ni falso la. léegi dafa wax ne in un veicolo pesante ci véhicule bu mag bu ñu nee pesante mooy comme ay camion yu mel noonu lo specchio retrovisore esterno seetu rétroviseur bi nga xam ne moo féete ci biti esterno mooy ci biti principale bi nga xam ne principal la destro nekk féete côté droite permette la visione indiretta daf lay permettre nga am vision indirecte di un tratto di strada retrostante maanaam li féete ginnaaw retrostante li féete ginnaaw ci strada bi nga mën cee am vision indirecte maanaam bu ñu indirect mooy yow gisoo ko directement ak say gët mais foo nga jaare ci seetu bi pour mën koo gis kon c'est indirect. léegi nag à destra del veicolo féete droite véhicule bi maanaam seetu rétrovisore bi féete ci biti ci côté droite da lay permettre nga mën a am vision bu indirect ci li féete ginnaaw véhicule bi côté droite mooy laaj bu njëkk bi vero la. beneen bi dafa wax un veicolo pesante ci véhicule bi nga xamante ni véhicule bu mag la lo specchio retrovisore grandangolare seetu rétrovisore bi ñu woowe grandangolare xeetu seetu la boo xam ne ci biir seetu bi lay nekk consente da lay permettre di allargare l'angolo di mu lay permettre day yaatal angle bi di visibilità angle bi nga war a gis da koy yaatal controllato dal rétrovisore principale bi nga xamante ni moom la rétrovisore principale bi contrôlé. beneen bi dafa wax ni in un veicolo pesante ci véhicule bu diis lo specchio d'accostamento permette di visualizzare la zona sottostante la portiera lato passeggero mu ne seetu rétrovisore bi nga xam ne ñu ngi koy wooyee d'accostamento xam nga da laa wax seetu rétrovisore principale destro daal di waxaat beneen seetu rétrovisore boo xam ne grandangolare la léegi bii specchio rétrovisore d'accostamento la accostamento mooy loo xam ne da lay permettre nga mën a garer correctement mu ne permette di visualizzare da lay permettre nga mën a gis la zona sottostante lu féete suuf xam nga dafa wax ni retrostante mooy ginnaaw sottostante mooy lu féete suuf la portiera lato passeggero porte bi féete côté passager maanaam boo yore camion di dawal nga dem war a garer camion bi ci côté passager seetu boobu noonu da lay permettre nga mën a xam li féete suuf camion bi ba doo jaar ci kawam wala bu fekkee daa am ay trottoir ak yooyu nga bañ a jaar ci kaw trottoir bi seetu bi loolu lay permettre. in un veicolo pesante ci véhicule bu mag lo specchio d'accostamento non bi waxoon naa ko léegi. in un veicolo pesante ci véhicule bu mag lo specchio anteriore seetu bi féete kanam permette di vedere meglio la parte bassa della zona anteriore del veicolo mu ne di lay permettre nga mën a gis bu baax parte bassa li féete suuf zone antérieure mooy li féete kanam li féete suuf ci kanam véhicule bi xam nga indi na baatu retrostante retro boo ko déggee mooy ginnaaw retrostante mooy li féete ginnaaw sottostante sotto ci suuf antériore mooy loo xam ne dafa féete kanam wala antistante antériore mooy li féete kanam. léegi mu ñëw fii ne la in un veicolo pesante ci véhicule bu diis lo specchio retrovisore esterno principale seetu rétrovisore bi nga xam ne féete gauche sinistro principal bi permette la visione indiretta di lay permettre nga am vision indirecte comme ni ma ko waxee ci kaw di un tratto di strada retrostante ci li féete ci strada bi ci ginnaaw a sinistra côté gauche del véhicule bu véhicule bi. beneen bi dafa wax ni il campo di visibilità in un veicolo autoveicolo champ de visibilité maanaam li nga war a gis yow li nga xam ne moom nga war a gis yow ci tali boo nekkee ci oto bi li nga war a gis ci biti può essere limitato mën naa limité wu mën naa bañ a complet mën ngaa bañ a gis lépp
lu tax loolu mooy dai montanti della carrozzeria montanti yi ne carrozzeria maanaam lépp lu ne ci oto bi loo xam ne nekkul ab vitre du transparent nga xam ne di dox si diggante yow nga mën a gis ci biti kooku montante interne véhicule bi la loolu mën naa day limiter sa gis-gis day tax doo gis li nga war a gis lépp. Il campo di visibilità in un autoveicolo mu ne champ de visibilité bu autoveicolo li nga war a gis ci autoveicolo può essere limitato mën naa limité wu tra l'altro a causa dell'altezza del veicolo stesso li ko mën a limité campo di visibilità boobu li ko mën a limité mooy hauteur véhicule bi bu fekkee dafa nekk camion day kawe googu kawe day tax doo gis li féete ci suuf ci kanam li nga xam ne moo lay jege doo mën ko bañ a gis boo taxawee nii benn xale mën naa traverser doo ko seen kon altezza bi dina tax doo gis complètement li nga war a gis lépp. Il campo di visibilità di un autoveicolo mu ne campo di visibilità autoveicolo può essere limitato mën naa wàññiku tra l'altro dalla cattiva disposizione del carico li ko mën a wàññi mooy carico bi fekkee ni nga ko tegalee ni nga ko arrangé baaxul mën naa tax li nga war a gis dëgg-dëgg doo ko gis. Il campo di visibilità di un autoveicolo può essere limitato mu ne campo di visibilità boobu tamit mën nañ ko limité tra l'altro dall'assenza del lunotto posteriore bokk na ci li nga xam ne moo ko mën a limité mooy lunotto posteriore mooy seetu bi nga xam ne moo lay permettre nga mën a gis ci ginnaaw non lunotto posteriore du seetu mais pare-brise vitre bi ci ginnaaw comme oto yu ndaw yi dañuy gis da nga am vitre ci kanam am ko ci ginnaaw bu dee camion yi nag lu ci gën a bari du ko am ak kees yi ne ci ginnaaw doo ko am loolu tamit dana wàññi campo di visibilità mooy li nga war a gis yow tey boo taxawee nii di xool sa kanam lépp loo gis rek sa campo di visibilità la su ma doxee sa kanam nag man damay baaree sa campo di visibilità ndax tax naa doo gisoon sama ginnaaw doo ko gis kon lim nii fii bokk na ci loo xam ne day limitare campo di visibilità mooy bokk na ci montante della carrozzeria mooy lépp loo xam ne dafa nekk ci biir oto bi rek loo xam ne day baare sa diggante gis ci biti ak bokk na ci tamit altezza del veicolo stesso véhicule bi bu fekkee dafa kawe dana tax tamit lu sës ci moom ci kanam doo ko gis bokk na ci cattiva disposizione del carico bagage yi nga caricare ni ko caricare bu baaxul dana tax doo gis bu baax bu fekkente ne tamit assenza del lunotto posteriore pare-brise ginnaaw bi comme du ko faral di am oto yu mag yi loolu tamit dana tax doo gis bu baax. ñu jàll ci yeneen demande mu ne per garantire una miglior visibilità diretta della strada bu fekkente ni bëggoo am benn jafe-jafe ci booy dawal nga mën a gis bu baax sa kanam bu fekkee bëggoo ci am benn jafe-jafe bu ne visibilità diretta mooy nga gis ci ginnaaw ci kanam indiretta mooy loo xam ne nga xool ci seetu pour gis léegi pour mën a am gis-gis bu leer boo xam ne du am benn problème è necessario evitare di lasciare sul cruscotto cartine day baax ci cruscotto mooy tableau de bord bi ci sa kanam nga bañ faa teg ay kayit ay papier agenda wala appunti ay kayit rek loo xam ne dañ ciy noté ay note in particolare se di colore bianco chiaro rawatina nag bu dee loo xam ne lu weex la lu leer perché potrebbero creare pericolosi riflessi sul parabrezza ndax loolu mën naa def ay reflet mën naa tamp ci pare-brise bi waaw bu ko defee di la gêner yow ba doo gis bu baax. Per garantire una miglior visibilità diretta della strada bu fekkee da nga bëgg a gis bu baax boo nekkee ci strada bi di dawal è necessario sostituire le sparsole tergicristallo mu ne day baax è necessario mooy dafay baax nga sostituire maanaam nga remplacer sparsole tergicristallo mooy bale yi nga xam ne mooy nettoyer vitre bi pare-brise booy taw ak yooyu nga remplacer ko quando non sono più in buono stato di efficienza bu fekkente ni baaxatuñ bu màggatee wala mu yàqu da nga ko war a cambiare. Per garantire una miglior visibilità pour am visibilità bu baax direct ci strada bi è necessario evitare di tenere accese le luci interne mu ne day baax nga bañ a taal lampi ci biir oto bi del veicolo nelle ore di buio bu fekkee dafa lëndëm comme tey nga ne ci guddi wala nga ne foo xam ne dafa lay dafa am brouillard nga taal lampi ci biir loolu lamp yooyu day tax yow doo gis ci biti perché limitano l'adattamento dell'occhio alla visione notturna ndax bu fekkente ni da nga ne ci biir oto bi taal lampe bi ci biir oto bi lampe bi ci biir oto bi laa wax na pas ci biti day tax yow doo gis bu baax la ci biti lumière boobu moom mooy baare ba yow doo gis ci biti moo tax li gën mooy nga fay lumière bi ci biir pour mën a gis ci biti bu baax. Per garantire una miglior visibilità diretta della strada bu fekkee bëgg ngaa gis bu baax strada bi è necessario evitare l'appanamento del parabrezza
e delle vetre laterali mu ne li gën mooy nga bañ a bàyyi vitre mu appannare mooy jamono yu sedd yi nga xam ne booy dawal vitre day jékki-jékki daal di weex tàll daal di lëndëm flou nga xam ne da ngay mujj sax jël ay morceau di ko fomp loolu mooy appannamento moom da nga ko war a moytu bu baax a baax bu ko defee da nga mën a gis bu baax. Per garantire una miglior visibilità diretta della strada pour mën a gis bu baax strada bi è necessario che il sedile di guida sia regolato correttamente in attesa mu ne day baax chaise bi ngay toog yow booy dawal nga régler ko bu baax en hauteur maanaam taxawaay ni fu mu war a toll pour nga mën a gis bu baax da nga ko war a régler ba mu normal. La visibilità indiretta attraverso specchi o telecamera maanaam gis-gis bi ngay am indirectement nga xam ne bu say bët ngay xoolee directement da ngay jaar ci ab specchio mooy seetu wala telecamera am na cam yoo xam ne caméra la ñuy xoolee consente di vedere zone altrimenti non visibili direttamente dal conducente mu ne da lay permettre seetu bi wala caméra bi da lay permettre nga mën a gis zone yoo xamante ne altrimenti bu dul woon seetu bi wala caméra bi doo ko mën a gis ak say bët directement comme li fete ginnaaw noo ko gis boo jaarul ci seetu yi. Alla guida di un mezzo pesante booy dawal véhicule bu mezzo mooy véhicule bu diis pesante bu mag bisogna considerare che la visibilità indiretta attraverso specchi o telecamera mu ne danga war a bàyyi xel ci ni gis-gis bi ngay am indirectement ci seetu bi wala ci telecamera bi lascia comunque delle zone d'ombra mu ne dafay bàyyi li ñuy wax zone d'ombra dafay bàyyi angoli morti wala angle mort de la visuale ci visual maanaam ay bërëb yoo xam ne yow dana exister ma yow doo ko gis dove non è possibile scorgere veicoli o pedoni nga xam ne foofu zone d'ombre boobu wala angolo morto bu fekkee dafa am nit ku fa jaar wala oto bu fa nekk doo ko gis. La visibilità indiretta attraverso specchi o telecamera visibilité bi nga am indirectement par rapport ci seetu wala telecamera è efficace solo se gli stessi sono orientati correttamente mu ne mi ngi am solo rek bu fekkente ni seeni orientation baax na ni ko orienté bu baaxee rek ci lay amee njëriñ mais bu baaxul amul benn njëriñ. nee la corretta regolazione degli specchietti retrovisori maanaam régler seetu rétrovisore correctement dei mezzi pesanti bu veicoli diisi è un elemento fondamentale per la riduzione degli incidenti che li vedono coinvolti mu ne élément la bu am importance bu fondamental bu am importance nga xam ni day wàññi accident yi nga xamante ni ñoom la véhicule pesante yi di faral di def maanaam seetu yooyu boo ko dee régler normal dana tax nga moytu ay accident ndax da ngay gis lu bari. Per una corretta regolazione degli specchi retrovisori dei mezzi pesanti pour régler ko nag bu baax moom véhicule yooyu moom seeni seetu bisogna considerare che la visibilità della parte laterale destra da nga war a bàyyi xel ci ni di seen fi nga xam ne moo féete droite ci laterale ci biti della strada è particolarmente importante foofu moom moo ëpp importance dafa am lu am importance lool pour nga mën koy gis bu baax. mu jàll daal di wax ni la presenza di un rimorchio agganciato bu fekkee dil nag camion bi nga yor dafa lonk ab rimorque ci ginnaaw rende ancora più importante il corretto orientamento degli specchi retrovisori esterni mu ne kon seetu rétrovisori yi féete biti noo ko mën a régler rek doyut da nga ko war a régler mu correct ju kocc ndax remorque bi nga xam ne moo féete ginnaaw durante il rientro in corsia di marcia jamono ji nga xam ne da nga génnoon da nga wàccul strada bi ba pare bëgg a duggaat ci corsia bi dopo un sorpasso wala no jamono ji nga xamante ni da nga def sorpasso bëgg a dugg siwaat ci corsia bi la presenza di un rimorchio agganciato bu fekkee jamono yooyu fekkoon na véhicule bi nga yor dafa am rimorchio obbliga il conducente a verificare con attenzione attraverso gli specchi retrovisori destri la posizione del rimorchio rispetto al veicolo sorpassato mu ne loolu daf lay obligé yow chauffeur bi nga vérifier ci seetu rétroviseur bi position véhicule bi nga sorpassare bu baax bala nga dugg si waat maanaam bu fekkee da nga def sorpassare véhicule te fekk yow oto bi nga yor dafa am remorque booy dugg si waat ak seetu bi nga xam ne moo féete droite externe dañ ca war a xool remorque bi position am par rapport ak oto bi nga sorpassare ndax weesu na ko bala ngaa dugg si sinon am na nu muy demee remorque bi mën naa dal ci ko oto boobu. A bordo di un autotreno bu fekkee da ngay dawal autotreno durante le svolte a destra jamono ji nga xam ne yaa ngi jàdd sa ndeyjoor nei centri urbani ci biir dëkk bi è fondamentale controllare attraverso le specchi che il rimorchio
non invada i marciapiede mu ne day baax dafa fondamental man dafa am day am solo lool nga contrôler ci seetu rétroviseur yi xool ndax remorque yi nekkuñ di yéeg trottoir bi waaw marciapiede trottoir waaw remorque bi boo yoree oto bu am remorque ne ci biir dëkk bi di def di voltare a destra mooy nga jàdd sa ndeyjoor da nga war a xool bu baax ci seetu yi xool ndax remorque bi nekkul di yéeg ci marciapiede yi ci trottoir bi. A bordo di un autotreno bu fekkee da ngay dawal autotreno durante le svolte a destra nei centri urbani te jamono yi nga xam ne yaa ngi def svolte yaa ngi jàdd sa droite ci biir dëkk bi è fondamentale controllare attraverso gli specchi che il rimorchio non vada a urtare ciclisti mu ne da nga war a xool ci seetu yi xool ndax remorque bi nekkul di dem dal urtare mooy mbëkk benn cicliste kuy dawal vélo wala ciclomotoriste wala kuy dawal ciclomotore présenti nelle vicinanze ci foofu nga xam ne fa ngay dawale waaw kon da nga war a contrôler bu baax balaa nga def dara. A bordo di un auto articolato bu fekkente ni li ñuy wax auto articolato ngay dawal durante le svolte a destra nei centri urbani bu fekkee da ngay jàdd si ndeyjoor ci biir dëkk bi è fondamentale controllare attraverso gli specchi che il rimorchio non invada i marciapiedi comme li waxoon ci kaw rek lay répété waat da nga war a xool ndax remorque bi nekkul di invadere maanaam di yéeg di war trottoir bi waroo yéeg ci trottoir bi dafa ko yàq. A bordo di un auto articolato booy dawal auto articolato durante le svolte a destra nei centri urbani è fondamentale controllare attraverso gli specchi che il rimorchio non vada a urtare ciclisti o ciclomotoristi presenti nelle vicinanze comme li mu waxoon ci kaw lay indiwaat fii contrôler ba nga xamante remorque bi dal ci kaw borom vélo yi borom moto yi ak ña fa nekk rek. A bordo di un autotreno o di un auto articolato bu fekkee da nga nekk dawal autotreno wala auto articolato durante le svolte a sinistra jamono yi nga xam ne yaa ngi jàdd ci càmmoñ all'uscita di una strada stretta jamono ci ba ngay génn ab strada bu xat maanaam da nga duggoon ci strada bu xat di génn strada bu xat bu pare war a jàdd ci càmmoñ l'autista deve tenere presente il pericolo che rappresenta mu ne chauffeur bi daa war a bàyyi xel danger bi nga xam ne moom la véhicule bi mu yor nekk danger in quanto perde visibilità degli specchi posti sul lato destro ndax bu jàdd foofu seetu yi féete droite dootul gis dara waaw dootul gis lu am solo per effetto della maggior rotazione della motrice rispetto al rimorchio o al semirimorchio ndax li tax du gis dara mooy motrice bi ne ci kanam fi mu chauffeur bi nekk buy tourner day def rotazione maanaam day tourner complètement par rapport ak remorque bi mooy tax lu mu war a gis lu baree bare du ko mën a gis daanaka keesu remorque bi ci ginnaaw du ko seet. Durante il rientro in corsia di marcia dopo un sorpasso jamono ji nga xam ne da nga defoon sorpasso war a dugg siwaat nag ci corsia di marcia bi la presenza di un semirimorchio agganciato bu fekkee véhicule bi nga yor dafa am semirimorque bu ñu lonk ci ginnaaw obbliga il conducente a verificare con attenzione mu ne day obligé chauffeur mu vérifier bu baax ak attention attraverso gli specchi retrovisori destri ci seetu rétroviseur yi féete droite la posizione del semirimorchio rispetto al veicolo sorpassato position bi nga xam ne moom la remorque bi am par rapport ak véhicule bi nga xam ne moom la sorpassare waaw par rapport ak véhicule bi nga xamante ne véhicule boo xam ne moom la sorpassare maanaam bu fekkente ni da ngay def sorpasso nekkoon yor ab semi-remorque boo xam dafa lonk ab véhicule boo xam ne dafa lonk ab semi-remorque ci ginnaaw dafay obligé chauffeur bi mu vérifier bu baax a baax ci seetu bi féete droite position semi-remorque bi par rapport ak véhicule bi mu war a sorpassare waaw da ko war a vérifier bu baax daanaka laaj yi yëpp ay répétition la boo ci comprendre ñaar rek ci des moom dañ koy comprendre kon mbokk yi lii moo nekkoon capitolo 8 baax na kon ba beneen yoon incha allah